bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. bokk ñi déglu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asbaxnaa wa asbaxal mulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot ci waxtu bi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. jaajëfal alxaaji sëriñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi ñaan ko tawfiix sutura ak teraanga ak poche def dara. ni ñu koy baaxoo di def fajaru dimanche mooy ànd ak yéen ci min kunóosi sunna. min kunóosi sunna di jotaay fajari dimanche yoo xam ne li muy jëm mooy dem ca trésor ba nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam dencal na fa jullit yi lu leen di jariñ fii ci àdduna, jariñ leen bu ñu demee barsaq, waaye jariñ leen bu ñu dekkee. yàlla na nu jariñ leen. tabaarakallahu tey sunu tomb mi ngi jëm ci delloo ndénkaan. suñu tomb tey mi ngi jëm ci delloo ndénkaan. delloo ndénkaan mooy lu ñu la dénk nga yore ko nañ la ko dénke woon ba delloo ko ña la ko dénkoon. looloy delloo ndénkaan. lu ñu la dénkoon nga yore ko niñ la ko sante nga yor ko ba delloo ko jot nga delloo ko seeni borom. njub googu ak mbaax googu moo nekkoon ca sallallahu alayhi wa sallam ba muy ndaw ba waa Màkk tudde ko al aminu. waaw ku wóor ki daanañ ko dàkkantele ndeysaan sunu sëriñ ba, sunu waajur wa, sunu xarit ba alxaaji Abdul Aziz al amin. adaawul amaana mooy delloo ndénkaan. ndénkaan lu bari la ci àdduna si. waaw ndénkaan sunu borom dafa wax ne ci alquran ca suuratu nisa, inna allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. borom bi nee na mi ngi leen di digal, maa ngi ci biir, yéen a ngi ci biir, góor ak jigéen ñépp a ngi ci biir, mu ne ngeen delloo ndénkaan ca ka leen ko dénkoon. ndénkaan delloo ko ka la ko dénkoon. mu ne ndénkaan façon yu bari la. nit jabaram ndénkaan la ci moom, dañ ko dénk. te ba sunu borom ne inna aradna al amaana ala samawati wal ardi wal jibal, ñépp dégg ne fa abayna wa ashfaqna minha. léegi nag wa xamalal insaan, kon na insaan def kemtalaay kàttanam ci loolu ñu koy dénk. ma ne jabar ndénkaan la. ca jàkka ja la ñuy daje wax ay baat dénk la ko. waaw dénk la ko. noonu lañ dénkaani woon nogay ma nga ca mbar. waaw heureusement ba dénkuñu ma ko, ndax buñ ma ko dénkoon yor ko jafe ma tabarkàlla. kenn mësu ko gis rek, xam naa ku ma ko présenté ne kii mooy nogay rek nga sëmp soo xel. heureusement jabar ndénkaan la. jabarit buñ la ko joxee mu ñëw ci kër gi ndénkaan la ci moom. kër gi lij pépp ci kër gi ndénkaan la ci moom. dépense bi nga ko jox ndénkaan la ci moom. gone yi ngeen di am ndénkaan la ci moom. waaw loolu lépp ndénkaan la ci loxol jabar
jabar nag nekk ndénkaan ci loxol jëkkër. waaw doom nekk ndénkaan ci loxol baay. mbokk yi ndénkaan yooyu mooy yi gën a xóot ci ndénkaan yi. waaw mooy yi gën a xóot ci ndénkaan yi. ñu jël jigéen dénk la ko. waaye dañoo bëgg an tu'addul amaanaati ila ahliha. mooy bi nga yoree jigéen ba mënutoo yor. walla ngeen nekk ba mënutuleen na nekk. sunu borom nee na delloo koy bokkam ila ahliha, delloo koy bokkam. dellooy bokkit nag delloo gu rafet, ndax ba ngay jëli da nga caa rafetoon ànd ak say bokk ngeen soli seeni xaftaan yor seeni tabarkal xaalis ak yooyu luñ la ci jàkk ji ngeen jox ko neex deret lool. boo demee ba nga xam ne mënutu leen a nekk, wooxal ay nit ñu ñëw seede nga fase. bu toogee gis régal benn yoon jubóowu leen, mu ñaar jubóowu leen, mu ñett jubóowu leen, nga waajal ko delloo koy mbokkam ila ahliha. ci yàlla nee na loolu moo rafet. te Sëñ Mbàkke Sylla ci fan yi ngeen dégg ko wala weer yépp tabarakallah mu nekk ci teggin yi, loolu moo rafet. waaw dañ laa mayoon, ki la may mooy sa goro bu góor ak bu jigéen. ndénkaan loolu ñu la dénk ba nga bëggee ñu dénk la ko jafe woon na la. ku dem sax ngoro nga ba tey ñu dàq la, tey ñu may la, wax dëgg yàlla mu dellool al amaanaati ila ahliha. ndénkaan gu noonu la ca tege. léeg-léeg nit nekk directeuru barab, directeur Sud FM ñu ne mooy Baye Umar Gueye, directeuru entreprise nangam ñu ne mooy diw, directeuru lobbu Maam Jaara ñu ne mooy Serigne Aliou Lo, directeuru C3S ñu ne mooy Serigne Seck bu Baye Mahamadan Seck. waaw ñu ne directeuru Sénico ñu ne mooy Ablaye Dia ila axiri. loolu ndénkaan la mën ngaa moom nag, mën ngaa moom de, waaye teewul ndénkaan la, sunu borom la ko dénk. bu dee nag ab état ñoo lay jël teg la ci direction, yow it ndénkaan la ci yow. sunu borom daa bëgg booy delloo ndénkaan li mu mel na meloon. bu fekkee dañ laa dénk barab ab direction, woteel la budget nangami milliard, na nga delloo ndénkaan la ila ahliha. réew mi la ko dénk, ginnaaw réew mi njiitum réew mi la ko dénk, na nga delloo ndénkaan la ila ahliha bu jotee. bu fekkee ministère nga yor, ministère yëpp nag jamono ji bi yor wàllu yar moo ci gën a indi ñol-ñol. ndax sunu doom yi nga xam ne ñooy jàng tubaab ak jarabaat yeeg yooyu, góor a ko jigéen, danoo jékki-jékki rek sunu penc mi xale bu jigéen dootul woddu. dafa mel ni rek dañu jékki-jékki rek xale bu jigéen dootul woddu. ana ban programme moo def noonu xale yu jigéen yi? loolu ministre bureau éducation la ko yàllay laaj bu ëllëgee. bu ëllëgee ma la koy laaj. lu tax rek ñu jékki-jékki rek benn élève bu jigéen du woddu, waxuma laa sol robb bu jot mukk. léegi yëmatuñ ci pantalon yi, waaye li ñuy sol ay jógi na ko tane. waaw ne ñàpp ci seen kaw. loolu ministre bi yor wàllu éducation lañ koy laaj ëllëg. waaw bu ñu noppee laaj ko chef de l'état. ceetet waqifuhum innahum mas'uluuna maa lakum laa tanasuruuna. bu ñu noppee laaj ko sëriñ si. fala nasalanna allazina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalina. ndénkaan mbokk yi, kenn ku ne la nga yor dañ la ko dénk. am na ndénkaan yoo xam ne yàlla la ko dénk, mais am na ndénkaan yoo xam ne nit ñi la ko dénk. ministère yépp ay ndénkaan la, entreprise yépp bu ko seeni borom moomut ay ndénkaan la, société yi noonu. waaw société yi noonu. nun ñii nuy
tuddee ay ilimaani ko nu ñu mën a tuddee ay sëriñi daara ci ay ndénkaan lañu nekk ngeen jéggal ma lu lépp ci ay ndénkaan la waaw kon delloo ndénkaan waaye ndénkaan dana nekk alal ay objet ñoom seen yooyu waaye ndénkaan dana nekk ay wax ndénkaan loolu moo ci gën a garaaw nit ñaar day jaaxle wax ak nit léegi jamonoy tey nag boo waxee ak nit balaa wax jaa daanu dem YouTube balaa wax jaa daanu dem Facebook balaa wax jaa daanu dugg ci WhatsApp balaa wax jaa daanu dugg ci groupe yi ñuy partager rek waxi jàmbur loolu ki nga waxoon wax ji wax ju toxoo ci moom dem ci keneen nu wax ja gën a lawe ay bàkkaaram gën a bari nu wax ji gën a lawe rek ay bàkkaaram gën a bari bu dee waxi yàq bu dee waxi defar nu wax ji gën a lawe rek ay tuyaabam gën a bari gis nga vues yi ñu am ci YouTube bu yu ko toll la ñu am ci incha allah bu fekkee wax ju baax la yu ko raw la ñu am ci malaaka yi parce que nit ñi danañ ko vie defe naa nun lañ koy waxee ba tabarkàlla ñu naan ak kii am na 11,000 ak am na 27,000 ak am na million ñoo xam waaye bu dee wax ju baax malaaka yi koy vie ñooy ëpp nit ñi koy vie wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu moo tax vie yi malaaka yi def moo gën vie yu nit ñi def ak seeni commentaire yi malaaka yi beneen affaire la ku def lii ñu ne doomi diw ñu ne waaye diw de moom affaire am baax na fu mu ko yare daara sàngam nu mu ko jàngale nangam la ko jàngal vie yooyu ak commentaire yi malaaka yi moo gën vie yi gaa yi nanu góorgóorlu ba suñuy vie ci malaaka yi ëpp fuuf vie yi nga xam ne moom la gaa yi di vie kon inna allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha sunu borom ne dee leen delloo ndénkaan loolu moo waral bu ñuy mayee jigéen ñu wutal ko baay dikke ndey dikke doom dikke ak njëkke waaw baay dikke keroog ba nogay di jóge mbar ndeysaan ñu wutal ko baay dikke baayam jàng tuddoon sëriñ Abdul Aziz Fall mooy baay ja waaw ndeysaan meer fat cumbe nekk yaay dikke ja meer fat cumbe cee nogay waaw fàtte naa ko nekkoon doom dikke ja ndeysaan loolu lu mu daan jëriñ loolu ci sunu culture mooy daa am question yoo xam ne kenn mënu koo laaj baay sa baay bi la jur am na question yoo xam ne mënoo koo laaj kon koo koy laaj baay dikke mooy baay ji nga xam ne daf laa dikkal ci sëy bi nga dem poser question boobu mu tontu la ko waaw kay ndey dikke moom tam daa am question yoo xam ne mënoo su koo laaj ndey direct nga dem laaj ko waaw doom dikke daf lay jàppale ci liggéey bi ci kër gi njëkke bu njëkk ab jeeg lay doon bu la njëkk sëy ñu ne kii sa njëkke la c'est-à-dire moom moo la njëkk dugg ci néegub sëy ñu ne njëkke léegi nag boo demee ba am benn njuumte walla benn gàkk ci sëy bi kooku nga daan dem ki la njëkk sëy daal di koy wax mu wax la moom ba mu ca tollee nu mu defoon ngeen continuer mais yii yépp dañ koo commercialiser léegi lépp ci kaw xaalis lañ ko teg lépp daal di yàqu waaye ndénkaan la bu ëllëgee ñi ko yàq danañ ko lay ca kanam suñu borom ak ca kanam ña ko rabboon waaw ay ndénkaan la mag ñi dénkoon nañu it ni li may wax ndaw ku ndaay fi ne imaam Abdoulaye Ndaw fi ne imaam la ma nga ca ndànd tabarkàlla kaar-kaar la ko topp ci mbooloo kenn xamul nu mu toll daaraam ja kaar-kaar ak yeneen waaye fi ne lu ma neex wax ko waaw lu ko waral mag ñi ñoo ñu wutaloon loolu nettal woon naa la kan góor gëla nekkoon ca Kaffrine su ma fa jaaree rek daf may séen rek fa mburu may def ca saako yi mel ni koy wàcc ñi ci xamul dara daan ne ko waaw lu xew
mu ne dama am ku ma séenti bu fi accès sama mburu mépp lay lekk tabarkalla mu jàgg maag waa gaaraas ba ñun ñëpp far ñu nekk ay kal loolu mag ñoo ko fi defoon dénku nu ko rikk waaye nan fexe ba mu sànku ñu delloo ji ko mag ña alayhi salaatu salaam mi ngi wax ci min kunuusi sunna nee na ayatul munaafiqi thalaasa ni ñuy xamee naafiq ñetti màndarga la ñett yii kum nekk ci yow meloy naafiq mi ngi ci yow bu ci ñaar nekkee yaa ngi ci ñaar bu ci ñett nekkee yaa ngi ci ñett bu ci ñeent nekkee nag matal nga sëkk naafiq pur kon ñett yooyu lu jara daw la muy man mii muy yéen muy ñi koy dégg ëllëg ayatul munaafiqi thalaasa màndargam naafiq ñett la ah bon waaw cëy acca nee na bu ci njëkk mooy ban ida xaddasa kadab dina naafiq waxtaanam yépp nettali yëfi jàmbur la naafiq waxtaanam yépp nettali yëfi jàmbur la waaw nettali rek naafiq dafay mën a nettali waaw parce que fen du wax lu dul dëgg fen mooy nettali naafiq yonent bi nee na màndarga bi ci njëkk mooy waxtaanam nettali rek diw moo def nangam ba diw defee nangam rek tabarkàlla moo tax WhatsApp di ci dimbale nit ñi moog YouTube ëpp naa def lànk leen ko nettali rek nettali baaxut nit daa war a mën a fekke dara moom képp mu fekke ko wala moom képp mu xam ko wala moom képp mu yëg ko ci diw mii nga denc ko ba yom la xiyaam sunu borom ne la diw nga naa mu ne yow dayaa xamaloon diw nangam mu ne te muy dëgg mu ne yaakaar na ko xamul mu ne man moom yàlla sunu borom ne sutura soosu nga ko defaloon tey ngay xam ni maa mën a suturaal yow de defal nga ma nangam nga ne ko te muy dëgg defal nga ma nangam te muy dëgg yaakaar na ko xamul mu ne xanaa man ak yow képp noo ko xamoon ak ki ma ko daan siqal sekkar yi ma daan nëbb mu ne acca demal nga dugg aljanna duma la suturaal àdduna xawi la àllaaxira allahu akbar loolu ki koy am mooy koo xam ne kii màndargay naafiq yi du nekk ci moom ay waxtaanam day waxtaan lu am njariñ waaye nekk li rek yi fi jàmbur tabarkal benn wi saa waada axlafa nee na naafiq fu mu joxe rendez-vous faussé rendez-vous ba wi saa waada axlafa naafiq fu mu joxe rendez-vous 7 heures naafiq 8 heures et demi lay ñëw bu la laylee nga yërëm ko waaw naafiq màndargay naafiq bokk na ca bu la digee du ko def mooy bu la joxee rendez-vous des faussé loolu nag penc bi nañ ko war a jàng ñun ñëpp ñun dañoo jàpp ne faussé rendez-vous bon kilifa walla ministre walla député walla nangam bon amul solo quoi nga xam nit ñi dañuy toog ñu ne dafay ñëw day ñëw 8 heures ñuy toog ba 9 heures 9 heures et demi mu door agsi daal ne ngeen baal ma way ndaw loolu dafa yomb temps bi nit ñi toog yépp yow yaa ngi ci yoon ci sa yëf ñoom ñu toog di la xaar nga ñëw rek benn baat nga wax ngeen baal ma bu fekkee du tayeef ba nañ laa baal bu fekkee tayeef la jikko la ji baaxul ci màndargay naafiq yi la bokk rendez-vous dafa am solo lool suñ Cheikh Ahmad Tidiane si almaktum waaw almuallimul kabir bu ma saana jox nit rendez-vous ne la 8 heures du matin léegi bu moyen quart jotee rek ma ngi lay xaar moyen quart defe naa sax am na ñu ne et demi lay tàmbali diw ak see guta diw ak see guta diw ak see guta ay 8 heures ji bu jotee ñu annulé rendez-vous ba déwén du tax nga am rendez-vous te moom ay rendez-vous am ay rendez-vous am te rendez-vous Sëriñ Cheikh moom daal bu la neexee da ngay toog rek naan ko na nga def ba yaa ngi am jàmm rek ba jóg jot waaye boo jógee ba mu yóbbal la te boo génnee jënd taxi mbaa nga jënd car rapide waaw loolu daan wax
waaye rendez-vous moom 8 heures la la jox na la fa moyen quart fekk 8 heures 0 minute doo amati rendez-vous mu jax tàkk. gis nga fi nekk nii foog ko rendez-vous yooyu mooy waral nga gis jullik suba am nga def ko ci waxtu wa, tisbaar am nga def ko ci waxtu wa, takkusaan timis gee lu rek la. waaye bay waxtu wa weesu ngay këpp-këppal baax na. ñetteel bi way sa tumina xaana ne na mandargay naafiq mooy koo xam ne saa buñ ko dénkee mu wor, saa buñ ko dénkee mu wor. bu dee xaalis buñ ko dénkee mu manqué, bu dee wax buñ ko dénkee mu siiw, waaw bu dee mbooloo buñ ko dénkee mu tasaare ko, bu dee jàkk buñ ko dénkee mu jaxase ko. way sa tumina xaana, waaw way sa tumina xaana, waaw am na beneen riwaay bu ca dolli way saa xaasama fajara. naafiq kum xulool gañe la. naafiq màndargay naafiq mooy koo xam ne kum xulool gañe la, ndax yow doo ko sosal waaye naafiq mën na laa sosal. allahu akbar. naafiq moom mën na laa sosal. ki nekkul naafiq nag du mën a sosal kenn. koo xam ne mën ngaa sos ku la sosalul nag nga xam ne gañe ab xuloo jaral na la wuti ay yëf sosal ko, loolu ci màndargay naafiq la bokk. yàlla bu mu dal benn jullit, yàlla bu mu no dal, yàlla bu mu leen dal. waaw nee na ñett ak màndargay naafiq yaa ngoog. waaw su waxtaanee nettali rek la fay nekk. waaw su digee wuuteeg dig ba, maanaam rendez-vous mu faussé ko. suñ ko dénkee mu warta ndénkaan la, comme xulool gañe la. alayhi salaatu salaam ci beneen riwaaya bu muslim mu ne wa in saama wa salla wa zaama annahu muslim. mu ne bu fekkee yéeng ci moom moo xam ab woorkat la bu dàq woor gaañi, moo xam jullikat la bu dàq julli kaata, te fu mu toll naan muslim laa. waaw kon muslim laa di woor di naafila di julli farata yi, waaye foo waxtaanee def ci lu dul dëgg. waaw foo joxe rendez-vous faussé, foo fuñ la dénkee nga war ca. waaw léegi-léegi ñiy ragal yooyu nga xam ne du ñu faussé rendez-vous. Saas Ahmed Daam nee na yàlla ko yàlla yokku wér, nee na ñooñu la ñu sanctionné léegi. bu ñu ne 10 heures la ñuy daje barab sàngam, nee na yow nga ñëw 10 heures moins quart, kii njëkk a ñëw ba muy tudd 11 heures lay ñëw. léegi yow mi ñëwoon 10 heures moins quart am nga fa waxtu ak fukki minute ak juróom, mbooloo mi tàmbalee daje. kon yow la ñuy sanctionné heure ba nga fa def. bu ëllëgee ba muy tudd nga daal di ñëw adopté ñoom la ñuy def, ñu dugal la ca la nga xam ne moom nga doon bañ a dugg. mbokk yi sunu bindu tey ci min kunuusi sunna mooy delloo ndénkaan. waaw bopp waxtaan wi mooy inna allaha ya'muru an tu'addul amaanaati ila ahliha. ma nga ca suuratu nisaa aaya juróom-ñett. jërë ngeen jëf ci ànd bi ci Sud FM seen rajo. tabarakallahu bu ñu ko dégloo benn yoon incha allah, maanaam bii ak beneen dañ indi waxtaan wu bees incha allah, ndax ci coppati 2021 la bokk. defe naa gis ngeen ne aljuma soppi ko na. waaw bu samedi bi soppi ko na incha allah, bu dimanche bi soppi ko wut, waaye bu ngeen dégloo benn waxtaan dégluwaat ko incha allah, maanaam weer bi daal jombul danañ ci am ñaari min kunuusi sunna, ñaari ar-risaala, ñaari kër gi wala bokk az-ziwaaj. sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi ne taxaw yor seen i kayit bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi tubaab firiñ fàncal ko ci wolof. ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor mii di ànd ak ñun muy C3S. yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir ci def ci suñuy poste dara
naan doon toxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.